yalla ñi fi ma na xey ma ko na ko ala yalla ñi fi ma kon amul na nak ko emi na bi ma ko na ma mudde gi bi ma afan na ci kon am hal do se na ra ñu ko ka fara ina ko ngi ma sa ma ne wu fa me ya bi de un fama que ya vive cono e vano te pare te mate un be 2010 matam te pare te mate un be hier ta di club te pare te mate un be to duma tu que me sa ana rabu a final era te bi na na tama o haura su fa un no me bilna muy de la crimasse mouvet kuluy naam di wona naam bu nakkan fe mu se kuluy nyaara en na na ni verse ina statu matu am sala de de wona ni verse de ti ya la ni naara hadile wona ra kun ta mama le rek bi famli per de famli ma bala ma na ni verse ra fasti par le temps de ce que j'ai écoulé. Pour le moment parti, il est vrai, à Créma, le 26 mars. Pendant le 26 mars, ça a été un peu plus tard. Je dis que je ne sais pas si je suis en train de me faire un peu plus tard.